في أمر بغيرتي بشر الحوادث أنت ولد مصطفى وحتى البناء ما ولد وقلب ما ولد ليس وحتى وقضى جواب كسرى ولولا آية من جمال ويدف لي ما قلت يا محمد ليسان ينتبك يا ليسان ينتبك يا ينتبك يا سكيد خمر يا سبي يا سيدي من عيد الفاكر يسفط الخوف
waaye def leen ni ñu ma gën a teel sallallahu alayhi wa sallam. waaye jóg leen taxaw ci kaw di màggal yonent Yàlla Muhammad. ana soppe borom Njaasaan. محمد أرسله الإله محمد مونتي الواني محمد أرسله الإله محمد مونتي الواني تمر الليالي بنسر ومالي فيا خمالي عن الموت سالي دم يكسنا damay laaj ndax fii am na taalibe Cheikh Tidiane dama bëgg yéen ñëpp yéen di wax Cheikh Tidiane ma waa Ndiassane bi leen dégg wax leen Cheikh Tidiane Cheikh Qur'an man yow Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane ay saam waxal inna ya lillahi ma maskani ala ali annar islami awla bila kawada innum yati ali
micro bi normal bi. Amin ya rabbi yàlla. Masha Allah. yàlla di ko dal. wallaay ndeysaan. bis bi moom. duñu xaar kenn invité ñu. déedéet. ndax suñu fa bopp la. wallaay ndeysaan. yow suñu frère nga. bu wér. suñu lépp. bu wér a wér a wér. dëkk bii suñu dëkk la. wallaay ndeysaan. sañu ma. wallaay. ñu gàmm Tiwaawan. wallaay. ba gàmm Njaasaan. wallaay. te dugguma Njaasaan benn yoon. wallaay maam Sall. loolu sañu ma ko. wallaay yàgg nga koo def yàlla xam na ko. yaa nga doon ñëw ci Cheikh Bou. wallaay rafet na. waaye ma nekkoon ci beneen jotaay. dëgg la. ma xam ni fii ak foofu rek mooy benn. benn la wallaay ma ni ndeysaan. naa ñëw nga jël si la. wallaay ndeysaan. ak tuut ci turu waa Njaasaan yëpp naa la dugal léegi incha allah. jaar ci yow. wallaay ndeysaan. ndokkeel la. waaye itam ndokkeel waa Njaasaan yëpp. wallaay ndeysaan. seedeel la itam
wallaay ni suñu njaboot yu tedd yi ñoom Cheikh bu nii wallaay ndeysaan seen cofeel ci ñun loolu nag xam nañ ko alhamdulilah loolu itam bokk na ci li ñu indi wallaay ndeysaan ñaa ngi ñaan daal lii yàlla te yàlla gën a yokk ya rabbi yàlla mi ngi yokk waaye yàlla gën a yokk amin allahumma amin ndax yow nit ku baax wallaay jërëjëf